di ndaanaan boo xam ne dootuñ ko présenté quand même si culture bu évolution amee si théâtre wala ci li nga xam ne mooy téléfilm ñoom am nañ ci taxawaay bu am solo ñu am occasion dajeeg yow tey soxna Aby Diagne am mbégte lool nag ndax dañ la namoon te gëj nañ la gis. congaan maa la raw napp nga ma 3 ans tey nga kidnappé ma. est-ce que ëpp na ko de affecté rek moo mën lii. wala sama 2 ans. ak sa 2 ans. sama 2 ans. très bien. mais ñu am mbégte quand même ci am ak yow jotaay quand même. am dëgg la occasion aussi ci lancement wu li nga xam ne mooy association AFAT. ñëw daje fii ak yow. voilà kontaan naa congaan vraiment. ah ak beneen site bi. Sénégal. Sénégal Buzz maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di rafetlu seen présence parce que yéen tamit Merci. ñun ak yéen c'est une longue histoire saa yi ñu xewlee ngeen bàyyi seen lépp ñëw vraiment waaw tey AFACT moo woote nag l'association des femmes artistes comédiennes de la région de Thiès. voilà Aby Diagne en tant que secrétaire général ñu dajale fi nag wax dëgg yàlla mbooloo moo xam ne ñun xamoon nañ ne am na lu ñu représenté biir Thiès mais xalaatuñu woon ni toll nañu nii fii vraiment kontaan nañ trop. très bien alors yaay secrétaire général bi mën nga ñu wax un petit peu ci initiative bu créé li nga xam ne mooy AFAT. voilà initiative bi mu ngi jógee ci ñun en tant que femme Ndeye Awa Faye artiste comédienne la daf ñu dajale woon ci mbootaay dañu amoon benn mbootaay en tant que femme ku xewle dañuy dajaloo ñu dem natt suñu benn somme symbolique dimbalee la ko ba pare ndawtal dollil la ko mu nekk benn mbootaay boo xam ne demoon na ba regrouper presque 70 femmes voilà affaire bi du dox àndandoo bi rafet torop nag ñu dem ba benn instant ñu ne c'est bien beau lii rafet na mais ñun dañu nekk jigéen ñoo xam ne wax dëgg yàlla marqué nañ suñu empreinte ci te art waaw plus ci théâtre sénégalais en général. léegi ñu ne pourquoi pas ñun lii ñuy def ñu jéem a converger dem ci def ko association jéem a wut suñu papier légalisé dëggal suñu bopp bi ñu toogee nag concerté wu vraiment ñëpp rafetlu ko parce que nag bu ñu nee jigéen ne artiste dañu war a wax liggéey di wax femme entrepreneuriat parce que nag instant bi ak ñii fi nekk congaan jubal jubanti la ñu woote non seulement mais entrepreneuriat féminin daf ci bokk ba tax na jigéen ñëpp ñu ngi takku di liggéey bi ñu toogee ñu fal suñu bureau vraiment Ndeye Sine Sall nekk suñu présidente Ndeye Awa Faye mi nga xam ni moo yoroon mbootaay bi nekk suñu trésorière man ma nekk secrétaire général bi wax dëgg yàlla ñuy femmes yu déggoo nag ñu bokk ndey bokk baay di ko dox li ñuy wax bu xol yi àndee lépp rafet suñu récépissé yomb torop nag parce que d'habitude papier di nga dem pour état reconnaître la di nga ci daw presque 1 an mais ñun même pas 4 ans suñu kayit génn vraiment mu doon loo xam ne dañu naan yàlla moo ci teg loxoom lu nar a dem la biñ ci jotee nag vraiment ci la ñu toog waxtaanaat ñu ne nañu lancé wu nag woo Thiès nag wax leen ni nag ñun taxaw nañu état reconnaître nañu ñu war a sombre nag liggéey nag jot na parce que doon artiste rek toog di xaar ay série vraiment c'est bien beau mais nag boole ci loo xam ne boo amul production nga dem ci day doon lu rafet te dina waaw yokk respect wu nit ñi envers ñun. lan mooy objectif bi ngeen jógee ci mbootaay innové def ko association lan mooy waral innovation bi déjà mais aussi lan mooy objectif. waaw l'objectif mooy li ma wax dañu bëgg a takk suñu ndigg en tant que femme dem ci entrepreneuriat féminin ku ne xam na l'autonomisation de la femme bañ a yem ci théâtre parce que congaan soo fàttalikoo nit ñi dañ daan wax l'art ne nourrit pas son homme slogan boobu gëj nga ko dégg parce que art léegi nag dafay fay art mi ngi fay bu baax a baax a baax vraiment léegi nag bu ñu demee dugal suñu loxo vers l'entrepreneuriat féminin li jigéen ñi di def jël xale yi parce que léegi on est presque 80 femmes dem nañ ba ci 80 femmes ñoo xam ne ñëpp ay artistes comédiennes lañu à Thiès léegi nag bu ñu demee am na ci ñoo xam ne ay coiffeuses lañu am na ci ñoo xam ne dañuy ñaw comme man am na ñoo xam ne ñi ngi ci transformation fruits et légumes yi ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey ñu jël ci xale yi
jéem leen a insérer ci kii pour ñu defal leen ay formation ñu accompagner leen loolu mooy initiative bi nga xam ne moom la ñu def waaw biñ ci jógee nag bari na ñu ci accompagner ndax lii xam nga ni xaalis moo ko def jug nañu dox nañ ko defe naa depuis presque 3 mois ci ginnaaw ñoo ngi ci di ko dox dem nañ ci suñu ministère de tutelle vraiment dem ci autorité yi nekk biir Thiès dem ci suñuy partenaire dem ci ñi nga xam ne vraiment dañuy safoo te wax dëgg yàlla doon xaar lii nag doon nañ ko xaar bi ñu yegsee dañ ñu ne vraiment initiative bu superbe la mais da ngeen koo waroon a def bu yàgg voilà en résumé pour mu bañ a gudd loolu mooy initiative bu kii bi. alors yaa ngi koy wax fii tey ku fi ñëw ci lancement li nga xam ne mooy association AFACTU bi dina xam ne déjà da ngeen déployer ay moyens yu am solo ndax am ngeen appui que ça soit ci ministère de la culture mais aussi yenn ci autorités locales yi nga xam ne aussi ñoo nekk fii si Thiès. waaw congaan ndimbal nag na ca fekk loxol borom moom la Olof Ndiaye di wax ñun bi ñu dajaloowee dañu chaque fin du mois am na loo xam ñun dañ koy cotiser di ko dugal ci suñu kees. chaque fin du mois di ko dugal ci suñu ay kees jaay suñu ay carte de membre et tout pour kees gi xaw a am dara parce que am nañ benn volet boo xam ne social la ndax gis nga artistes yi léegi ku ci feebar dañuy wër di la ketal suñu sutura xaweeku te vraiment ñun war nañu romb loolu parce que liggéey nañu ci Sénégal loo xam ne war nañu mën a jël en charge ba bu ñu feebaree kenn du taxaw ñu naan ndeysaan di yëg sa feebar ñun nag am nañu volet social boo xam ne képp ku ci am yàlla tere kenn ku wàññeeku ci yow yàlla bu mu amati dañuy jël dara ñëw fekk la fa nga nekk dimbalee la ko képp koo xam ne tamit soxla nga dara xaw a sa yaram xaw a sutante ak yooyu dañuy jël ci kees gi dem dimbalee la ko te yàgg nañ koo def boole koog nag ku xew la it dañuy ñëw fekk si la non seulement ndawtal la ba pare jël suñu natt ba pare dimbalee la ko voilà. alors soxna bu certainement di ngeen soxla li nga xam ne mooy fonds de développement bi yooyu nan ngeen di def ba am possibilité financement yi nga xam ne di ngeen koy soxla pour membres yi mais aussi pour mën a seen activité. voilà question bu am solo nga kii parce que AFACTU loolu moo ko tax a jóg ñun bi ñu demee suñu ministère de tutelle dem fu mel ni SODAV parce que SODAV ku ne xam na ni këru artistes yi la bon li ñu ñëpp wax la ñuy wax nañ bi ngeen waree jóg dafa yàgg en tant que femme parce que d'habitude góor ñi rek la ñuy gis nañu lépp fii seen kër la te li ngeen soxla mi ngi fi bi ñu demee tamit ministère de la culture ministère de la femme ñoom tamit même discours bi lañ ñu fa tenir dañ ñu ne lii ñu fi indi kenn moomu ko ku dul artistes yi comme yéen fexe ngeen vraiment ba légal parce que nag non légal moo jafe te boo ko defee waaw fi réew mi toll non dafa neex parce que damay xam ne légal rek moo am solo bu ñu yegsee ne leen yor nañ suñu récépissé vraiment dañuy kontaan ci nañu lii da ngeen ko yéex a def léegi nag comme légal ngeen état reconnaître neen lu waaye wax nag war nañ ci mën a dugg nag congaan fi ñu toll nii vraiment. et puis mu nekk je pense que mi ngi door a am ay jigéenu artistes yu mbooloo kan daan dégg nga naan ci ay arco yooyu ma leen doon woote mais indépendant bi ngeen jël ni moom ngeen di doxee ay jigéenu mbootaay boo xam ne mbootaayu jigéen la association bi nu innové tamit mi ngi door a am ci aar. waaw ARCO xam nga dafa regroupé homme femme ñëpp ñu ngi ci biir man mii sax am naa carte de membre ARCO mais nag ñun femme en tant que femme dañu démarqué wu parce que mooy li ma la wax rek je me répète boo nee entrepreneuriat féminin da nga naan femme moo tax ñu démarqué wu en tant que femme en tant que yaay pour war a mën a dem nag àndandoog jigéen ñi parce que nag wax dëgg yàlla entreprise yi fi jigéen ñi di teg ñun jombuñu te kenn ku nekk nag yaa ngi bay sawaar ci li nga nekk muy aar non seulement mais am nga volet boo xam ne yaa ngi ciy yëngatu waaw. alors soxna bi ndax tey lancement association AFACTU bi am na ay autorité wala ay benn. waaw vraiment ñëw nañu. vraiment ñëw nañu jàpp nañ ci wax dëgg yàlla boo gisee sànq sax maa ngi wax ak présidente Sine ma naan ko nit ñaa ngi ñëw mu ne ma ñi ngi ñëw pour fii sax damay ragal ne duñ fi xaj. waaw dama xalaat duñ fi xaj parce que boo xoolee ñun dañu joxoon Palais d'Or gratuitement Palais d'Or nañ ñëw leen def seen activité mais biñu demee xoolaat nat suñu bopp dañu ne neex na trop milieu bi rafet na c'est bien beau mais xajuñu fi mais xalaat naa yi fii ñu ñëw tamit ñun xajuñu fi waaw vraiment mais nag loolu ça prouve que ni wax dëgg yàlla nit ñi am nañu yëg-yëg ci ñun te am nañu pare nañu pour jàppale ñu vraiment. très bien voilà alors occasion la xam naa sax loolu moom beneen jotaay la ñuy soxla mais soxna bi ngay naanaan macha allah jeu d'artistique
am solo boo xam ne Sénégalais yi découvrir nañ ko ci yow mais dañ la gëj a gis. congaan maa ngi fi vraiment maa ngi fi en tant qu'artiste parce que boo gisee lii rek xam ne ndox du bàyyi yoonam waaw man artiste laa du ma ne plainte parce que à chaque fois li may wax du ma tàgg sama bopp mais xam naa ne am naa lu ma représenté ci art parce que boo génnee nga koy xam pas plus tard que sànq bi ma génnee nit ñi dañuy sax fan nga nekk artiste amul lu dul liggéeyam congaan bon te producteurs yi aussi ñu ngi lay gis xëy na nag man dama nekk nit koo xam ne dama xaw a nekk ci tunnel yi te xëy na loolu jigul artiste waaw jigul artiste yow sax xam nga ci dara waaw dama nekk rek waaw nekk ci samay affaire mi ngi noonu xaw a daw tuuti réseaux sociaux yeeg affaire yooyu waaw parce que man ku xam abi xam ne je ne suis pas réseaux sociaux noonu la ma yàlla bindee moom la ma nattoo dama nattu ci art mais dama xaw a ragal d'une part peut-être que nag jigul artiste parce que man bi ma Evenprod soxlaa ci xew-xew vraiment grâce à Bella Sène ma koy remercier ci moom la ñu jaar parce que gisatuñ ma woon abi mu ne leen abi mi ngi fii am na beneen maison de production bu ma soxla woon mais dañ ko ne abi dafa am jëkkëram daf ko yóbbu bàyyi na art et tout mais xam nga yooyu da ciy xaj da ciy am parfois voilà peut-être que sama démarquage rek moo waral lii yëpp mais man maa ngi fii te maison de production bu ma woo ma liggéey ak yow vraiment. kon mën nañ xaar comme Badou. waaw on espère man tamit. maa ngi espérer toog di xaar. ku ma woo pour liggéey rek vraiment ma liggéey ak yow. Sénégalais yi namm nañ la xaar bi tamit yàgg na. dàgg na ngay naanaan macha allah bokk ci ñi nga xam ne aussi vraiment dañu nekkoon espoir quand même pour la culture sénégalaise rawatina li nga xam ne voilà mooy li ma la wax xam nga boo nekkee ci benn groupe peut-être que xaw na am tuuti stand by parce que autant bon affect moo ñu fi indi mais comme question bi daf ko laaj il faut ma xaw ci cof tuuti rek dañ nekkoon ci benn groupe bon di cartonné depuis un moment mu stand by aussi te boo defee ci troupe presque 17 ans bon foofu rek ngay xam sa kër la ñu nekk nag ci stand by xam nga da ngay dem rek toog parce que j'avoue que artiste tamit du topp ci ay producteurs naa leen jël leen ma parce que nag ñu ngi suivre waa non du dépasser sax bon par modestie du dépasser sax parce que tamit xale yi mujj a ñëw ñi ngi bay seen waar ci mbir mi wax dëgg yàlla ñi ngi bay seen waar ay ndaanaan ñoo ci nekk mais nag man congaan dama ne bon boo ci waree bokk rek di nga ci bokk te ñoo ngi suivre te defe naa buñ ma gisee tey dinañ xam ne abi mi ngi fi demul fenn te ku ma soxla di nga ma woo. très bien voilà. occasion la aussi tey artiste wala art amul retrait tey durant bi nga toog yëpp joué woo quand même jàppoo ni am na benn retour bu mën a créer un petit peu ci carrière. waaw bon lu xaw a yàgg aussi. waa xaw na yàgg congaan mais damay ne peut-être que boo joué jee xaalis lañ lay fay te boo toogee nekk ci sa business aussi xaalis ngay liggéey. neex na nag parce que image artiste daf ko war a sauvegarder pour ngay nekk ci télé yi ñu di la gis et tout kooku daf lay propulser de l'avant dina am lu muy def ci sa parcours et tout baax na trop man bu ma sañoon vraiment production bu génn ma bokk ci mais nag ku dul jox sa bopp loo am rek da ngay jël waaw à part le théâtre aussi maa ngi def samay business maa ngi ci ñaw beeg affaire yooyu nekk ci sama ay produits voilà en attendant may xaar mais nag bëgg naa ñu jël ma ci série yi. mais bien sûr pourquoi pas et puis je pense que message boobu sax moo ñu gën a intéressé. yaakaar naa am nga si cër am nga ci wàll. ci la bokk aussi comme on dit. je pense que dina nekk occasion aussi pour producteurs yi xam ni. voilà yaa ngi fi maa ngi fi pare nga pour liggéey. voilà maa ngi fi te pare naa pour liggéey ak maison de production yi. vraiment. kon daal abi jëlul retraite. non teewu ko say yàq. non pareegu ma maa ngi fi toog kese maa ngi ni toog. léegi pare na pour liggéey képp ku ko woo. waaw pare naa pour liggéey ak képp ku ma woo. d'accord vraiment. alors pour finir aussi du ñàkk am na ñoo bëgg sant ñoo xam ne ñoo nañ jàppale leen ci bis bi annoncé li nga xam ne mooy annoncé li nga xam ne mooy association. voilà man daal ñëpp lay gërëm parce que sama famille ñëw na famille membre AFACT yëpp ñëw nañu autorité ñëw nañu suñu dëkkandoo yi ñëw nañu suñuy xarit ñëw nañu artistes yi ñëw nañu moo tax ñëpp laay boole rek di leen gërëm vraiment wax dëgg yàlla parce que lii yombul mën nga louer chaise mën nga defar say lekk mais nit ñi kenn moomu leen te buñ la gëmul boo leen di woo duñu ñëw congaan lii daf ñuy gën a ñaax pour bu ñu paree vraiment xam ne nag takk suñu ndigg liggéey moo ci des
vraiment kontaan rek laa def kontaan rek laa def très bien voilà. ci 30 secondes aussi message la bu ma bëgg rek nga jàllale ko nattu bi nga xamee ni dal na ci Ndiawar Diagne de son vrai nom Moussa Seck. Voilà. yoon teg na ko loxo bi demee noonu du nekk aussi mu nekk occasion pour mu lancer message. voilà Moussa yàlla mu teggi nattu. waaw Moussa c'est un frère vraiment boo gisee bi may joué ci ak Evenprod moo nekkoon sama jëkkër mu nekkoon ku ma jege pas plus tard que mois bii passé rek tase nañu non daf ma woo téléphone di ma wax ne am na lu may préparé abi da nga ci bokk yaa ngi Thiès ma ne ko waaw vraiment keroog ñun bi ñuy dégg nouvelle bi ñu ngi dem Dakar ministère ñu ngi dem SODAV mais suñu yoon boobu ñun xamuñu lu ñuy def parce que mi ngi tombeek aussi ñu doon dem ci Mame Ndiaye Savon jour boobu yi nattu bi dal Zal ak Nogoy Kara le même jour président Sine moom vraiment ñun kenn xamatul fan nga nekk dama ko ne ñun nañu dem dox li ñuy dox SODAV ñu wàññeeku parce que vraiment mi ngi noonu di ko ñaanal nag vraiment nattu la ndog mun ta ñàkk ci artiste parce que artiste moom ak yii congaan dafa ànd ay cat la ñu ñaan yàlla na doon cangatam te mu gaaw dellu si ci biir famille vraiment. alors soxna Abi ñu lay encouragé. tey kontaan nga. di encouragé membre affectif yi. voilà. vraiment lii dafay wane ni. yëmu leen rek ci bëgg aar. mais kenn ku nekk ci yéen aussi yéene na moroomam. waaw li ngeen def nii vraiment loolu lay wane. yii on est une famille. yii vraiment on est une famille ñun même bu dul rencontre yi ñuy def dañuy wootante téléphone lii bi ñu ko sumbee ba léegi kenn nelawul wootante téléphone bi fii ku ne daanu fii léeg-léeg ñu xaw a craqué léeg-léeg ñu kii mais lii la ñu bëggoon yàlla nañu dem ci yeneen projet yoo xam ne vraiment da ngeen ciy ñëw tout le temps te yàlla may ñu ci lu kowe suñu njort wax dëgg yàlla kontaan naa trop. grand Ibou Guèye laay naan boo mënul bokk ci saison wu li nga xamee ni mooy bette bette wala xaalisoo bari beneen production bi muy njëkk sos mu boole la ci. waaw loolu waaw amiin yaa rabal alamin yàlla na yàlla nangu ñaan. merci beaucoup vraiment parce que Ibou Guèye tamit ndaanaan la boo gisee ni mu ciblé waa Thiès nga xam ne bàyyi nañu xel bu baax a baax a baax te mi ngi def lu rafet. voilà mi ngi noonu. ndaanaan rek la bëgg. waaw ndaanaan rek la bëgg. xanaa léegi ñeme nga ma dootoo ma. non ñeme naa léegi. merci beaucoup soxna bi. congaan ñeme naa. voilà merci beaucoup merci maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp voilà merci beaucoup à la prochaine. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.